nga juddo ci xalwar moy wali yu goro borom te yembere alhamdulillah may way cheikh omar al fouti tal moy borom te yembere moy borom te yembere cheikh omar borom te yembere ay borom panjaga cheikh omar borom te yembere moy borom masina cheikh omar borom te yembere moy borom dingira cheikh omar borom te yembere temerak fuk ñet ci lakki insan cheikh degon leno borom te yembere alhamdulillah may way cheikh omar al fouti tal moy borom de gembere limu temeri khare cheikh khare nalen jihad al fal islam be borom te yembere alhamdulillah may way cheikh omar al fouti tal moy borom de gembere ñar fuk ak juroom ñar jalini terem cheikh talif na leno borom te yembere alhamdulillah may way cheikh omar al fouti tal moy borom de gembere fuki atak juroom ben cheikh tukine ko wor goxi adunyaaye borom te yembere alhamdulillah may way cheikh omar al fouti tal koy borom de gembere juroom ñaari rew cheikh ubine len jihad al fal islam be borom te gembere alhamdulillah may way cheikh omar al fouti tal koy borom de gembere juroom ñaar fukki bur cheikh toubal na len dugal len ci l'islam be borom te gembere alhamdulillah may way cheikh omar al fouti tal moy borom de gembere be cheikh nan len fardiya bi ma jot dotuma ci jihad mangi dem de gembere alhamdulillah may way cheikh omar al fouti tal koy borom de gembere mo cheikh fan ngay jaar ba genn banjagara non yaangi banjagara noy demé de gembere alhamdulillah may way cheikh omar al fouti tal moy borom de gembere cheikh nan sama mbir la man xamna famay jaar ba genn banjagara dem dug de gembere alhamdulillah may way cheikh omar al fouti tal moy borom de gembere mam cheikh omar neena ni ma miné goxi souf ni la miné asaman ci sirru de gembere alhamdulillah may way cheikh omar al fouti tal moy borom de gembere mam cheikh non alpha sa jarbat bi di malik joxal mako yefye moy sirru de gembere lolo yeb yef ci alhamdulillah may way cheikh omar al fouti tal moy borom de gembere ñol makka moy yone ñol fouté cheikh omar ñol fama mam as moy donoy de gembere habibi qaribun hal siqani tasma'u يقابلني يوم المقفى المشفع أراني إذا ما جئت يوما محمدا تحقق آمالي كما أتوقع
محمد خير العالمين وسيلتي نزال أتاك خديم دار